abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi jëmm ju mel noonu nag te it am na loo xam ni sëñ Tuubaa may na ko ndax xam naa bëgg gi mu ko bëgg moo tax may ko nit koo xam ne ay nit dañuy yore alal nga leen di dàq te duñ dem ñu toog sa bunt di la xaar te sëñ Tuubaa laa ko mu jege si waaye yàlla may na ko bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa nag ak wakkiilu gi mu wakkil sëñ Tuubaa ak doyloo gi mu ko doyloo moo ko may loolee ko ay kilifaam doyloo woon la sëñ Abdou Khadir sëñ Sohaybu sëñ Abdou Lahad ba ci sëñ Basiru ñëpp dañ koo doyloo woon nit ñuy waxtaan ci moom xam-xam rek la ñuy waxtaan waaye dañ ne fal hilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya boobu la ko yàlla defal xam-xamu diraaya ci boppam la am ndax lépp lu muy wax ñëpp a koy xam amul lu ñuy laaj te loolu itam bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ak gëstu gi mu gëstu sëñ Tuubaa nga xam ne bëggul dara lu muy sëñ Tuubaa du takk téere du naan gàllaaj du naan saafara xasida koy saafara alxuraan a koy saafara bëgg sëñ Tuubaa koy saafara kooku nag yeewee na bis bi mel nii yeewee na fañ ko denc tamit dañ ne ko ñaan ñàkk su jënd rek am sëñ Moustapha dafa jënd ba am li mu am kon nag nun ñu fi des di ay wëlëreem di xaritam di soppeem ah man ne dama ko ree ci lam nekkoon dimbali na ma bu baax a baax ndax xam naa ci sëñ Tuubaa loo xam ni xaw ma ko woon dama ko daan wax ne ko su ma namee sëñ Tuubaa wallaahi xasim ci yow rek laay ñëw fa laay dolli ko ci sëñ Tuubaa fenn fa ma dem leneen laa fay dégg waaye ci moom sëñ Tuubaa ak njaboot sëñ Tuubaa mujj gi wax naa ko sëñ Saliou woon sëñ Saliou bi sëñ Saliou wàcce bi liggéey man dama ne woon sama laxasaay tekki ko na loolu laa waxoon waaye maa toog sëñ Tuubaa mu téléphone ne ma am su foo ne ma ne ko maa ngi fii ci kër ma dama laa soxla de kañ nga fii mën a ñëw ma ne ko su ma xamee foo nekk de su ma tegee téléphone fekk si la mu ne maa ngi sama kër ñëwal bi may dem Xaadim Mustafaa la àndal bi ñëw dugg ci biir mu ne ma lii ma lay sant tey jàppal ni sëñ Tuubaa la koy sant ak sëñ Saliou ma ne ko xawma lu ma waaye nangu naa wallaay mas mu ne ma gannaaw sëñ Saliou dañ koy miraas te yëf yi sama loxo waaye sa loxo laa ko tegat danaa la booleeg sëñ Xalil waaye nag li soxna moom yaay yoon taxu naa la booleeg sëñ Cheikh Wall waaye li soxna Wall yaay yoon taxu ak Mamadou waaye damaa bëgg ñu jàppale la loolu la waroon ñetti at yëpp ci loolu lañ nekk di ko mu boole ca liggéey Xelcom bee mu gën a fonk muy liggéey sëñ Tuubaa ak njàng maa ngi jàngal ma lépp dama ko daan doxal kon ñàkk naa xarit ñàkk naa gindi spirituel ñàkk naa waajur ñàkk naa wëlëre duma ko fàtte mukk ci àdduna wallaahi كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرقى ستر ساهلك هاموا سراعا لإحياء الجنات. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.